alhamdulillahi rabbil alamin usalli wa usallimu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa rahimallahu ashaaba rasulallah faqad laaqu kulla mararatin harra liyasila diinullahi ila kulli buqatin wa arwa wa humu sahidu badran wa qaybara bahdaha wa yawma hunaynin wa dima'u tusabbihu mbokki julli di gannaaw sant yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi ñaan yàlla dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ñëw ak yéen ci suñu ñaareelu waxtaan ci bëccëgu koor ànd ceeg site bi ñuy wax jàppandal TV ala yeddi seex bëgg baay ñoo ngi ci bis bu njëkk buñ ko waxee mooy tàmbali nañ fukk ju njëkk ja nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne fukki yu njëkk yi daal yërmande la fukk yi ci digg ba mu nekk njéggal waaye fukk yu mujjee nekk xetxun mina naar borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum laalakum tattaquun ayaaman maxdudatin faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatuhu min ayaamin uxar yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaañi gëm yàlla kutiba faratal nañ kutiba dogal nañ aleykum ci yéen asiyaamu koor kama kutiba comme nañ ko dogalee alal lazina gaañi nga xam ne min qablikum njëkkoon nañ leen lang cay déggee mooy xeet yi ñi jiitu avant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ doon xoor yonent yi fi jaar yépp dañ doon xoor ñoom ak seeni xeet ya ak nañ doon wooree mu ne laalakum tattaquuna ndax ngeen amee ci ragal yàlla kon koor li ci yàlla soxla rek mooy taqwallaahi gi mooy ragal ga waaye du weer wala neex woor du nu la neex woore dafa am fuñ ko tënk ayaaman maxdudaatin mu nekk fan yoo xam ne yu ñuy lim la yu ñuy compter muy fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yàlla gis na ngànt mënta ñàkk waaye bu ngànt amee ana nan ngay def mu ne fa man kaana minkum maridan képp koo xam ne ci yéen dafa feebar aw ala safarin wala mu nekk ci tukki fa iddatun min ayaamil uxar na ko fay ci yeneeni bis fa iddatun lim min ayaamil uxar ci yeneeni bis ku feebar danga koy fay ci yeneeni bis waaye yeneeni bis lam ca nam mooy bis boo xam ne nekku ci biir yoru koor wi gannaaw bu koor gi jeexee lu ci mel ni jigéen bu am ngànt feebar la su weeru koor wi deexee danga koy fay gannaaw bisi xeet yi passé ndax bisi xeet kenn du ko xoor moo xam tabaski la moo xam korite la lu ci mel ne nifaas jigéen bu am doom feebar la ngànt la gannaaw bu deretam daggee doonte dafa lekk weeru koor wi yépp dafay fay weeru mat sëkk beneen bi mooy ku ne ci tukki moo xam ne nekkul tukki mooy yàlla du seetaani làmbu du seetaani football du dem soirée du dem sabar du dem ndaga waaye mu nekk tukki moo xam ne tukki mu xaajo la wala utim liggéey wala lu mën a doon waaye bu nekk tukki mooy yàlla distance ba nag mooy na mat ñeent fukki kilomètre ak juróom-ñett fi nga war a tukki su boobaa islam may na la nga dog ndax tukki dafa nekk genn wàlli mbugal ni Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale gannaaw bu weeru koor dee nga fay ko waaye nag wa in tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun su ngeen xooree nag moo gën wa in tasuumu xayrun lakum yow mi tukki su yàlla defee nga mën a xoor ci tukki ba moo gën ndax fay koor dafa metti
ndax tukki bu njëkkoon dañ doon dox mbaa ngay war fas mbaa gëlëm mbaa mbaam waaye jamono jii man ngay xëyee sa dëkk ak fu mën a doon ci Sénégal dem Dakaru jaay wala nga jàppaare Dakar dem Tamba ndax yoon am na waruwaay am na kon wa in tasu moo xayru lakum bu ngeen xoree moo gën. suratul baqara beneen bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne fa man sahida minkum sahra falyasumhu képp koo xam ne ci yéen seede na weer wi mooy gis na ko na xoor loolu la nga cay déggee mooy weer wi yow boo ko gisee te yow nit ñu doy lawuñ la kenn nga te jàpp nañ ne kenn mënul seede ci ngir imaamu Malik boo gisee weer wi yow ak lu mën a xew yow xoor da laa war kon falyasumhu yow na nga xoor. suratul baqara wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala farada siyaama ramadana aleykum mu ne borom bi subhanahu wa taala moo farataal ci yéen xoor weeru koor wasanantu lakum qiyaamahu man maa sunnaal ci yéen ngeen taxawee naafila kon loolu sunnaa yonent yàlla muhammad la fa man saamahu képp ku ko xoor waqaamahu mu taxaw naafila imaanan ngir gëm yàlla dara taxul mu koy def du ngir nit ñi di ko ci bàkk mbaa ña ko cay tagg waaye ngëm yàlla ko tax a def waxti saaban ak rafetal xaraja min sunubihi dana génn ci ay bàkkaaram dana génn ci yaramam wi xaraja dana génn min sunubi ci bàkkaaram yi ka yow mi wala datu ummuhu comme bis bi ko yaayam jure nit bu juddoo liir lañ ko wax am na ñu ne leer ga la waaye li am solo mooy indiwul bàkkaar indiwul dara nam setee képp koo xam ne xoor nga weeru koor ngëm yàlla tax nga taxaw naafila ko ngir gëm yàlla set nga ci bàkkaar comme ni nga xamee ne xale bi juddu noonu la setee ci bàkkaar ndax loolu boo demee ci téere imaamul Xasaali ba dafay wax ne attaa'ibu min zanbin kaman laa zanba lahu ki tuub ci def bàkkaar mu ngi mel ni koo xam ne mos a def bàkkaar rawaahul ahmad wa nisaa'i ba tey jëli nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee jun sallallahu alayhi wa sallam yonent bi xaala wax ne man lam yaddaxa xawlu suuri képp koo xam ne bàyyiwut waxi neen wala amala bihi ak jëfi joo xam ne jëfi neen la fa laysa lillahi xaajatun mu ne yàlla amul benn aajo fi an yaddaxa taxaamahu wa saraabahu mu bàyyi lekk ak bàyyi naan gim bàyyi lekk bàyyi naan gim bàyyi naan jëriñu ko dara la nga cay déggee mooy rek képp ko xoor dafa war a téye làmmañam téye gisam téye dégg-déggam téye tànkam téye pëyam téye biiram ak mbooleem xeeti jëf yoo xam ne àndut ak koor mu ne nag yu yàlla defee nga xoor mboolem lu ñuy tere aji xoor yow yaa nga ca mu ne sag bàyyi lekk ak bàyyi gi nga bàyyi naan benn njëriñ xamut ko axrajahul Buxaari wa Tirmisi wa Abu Daawud wa Nisaa'i ñii ñëpp solo nañ hadis bi jëlee ko ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñu jëlee ci waxaan Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ilal juu' wa rubba xaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahru mu ne bëri na aji xoor joo xam ne rubba saa'imin bëri na aji xoor joo xam ne laysa lahu min siyaamihi ilal juu' mu ne amul dara ci kooram ngi dul xiif wa rubba xaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahru bëri na kuy taxaw di naafile weeru koor amul dara ci taxawaayam bi lu dul ngëmmentu kon loolu jaamu yàlla bu nekk war nga daw loolu xool ba ngoon jot ca koor ga jëriñu la dara lu dul xiif taxaw naafile weeru koor ak nimitee jëriñu la dara lu dul ngëmmentu loola maa ngi koy dawloo sama bopp te di ko dawloo mbokki jullit yépp
xadis boobu ki ko solo rawawul ibnul maaja wa ahmad wa hakim bi sanadin sahih mu nekk wér waaye boo xam ne sanad bu dëgër la kon nag lii lañ indi woon tey pour laanteeku biir ak mbokk yi lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiq ila billah ali tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu